alhamdulillahi alkarim silmilan ala stifadi bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani. ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp nuyu suñ mbokki soxna yi ñu fi fekk yàlla def na suñ mbokki soxna yi ñu fi fekk ñoom ñii ki nga xam ne moom mooy soxna Yaafalo Diop di taalibe suñ Baara Mbacke moom suñ Abdou Karim Mbacke mu jot li ñu ay kàddu ci liggéey bi ak ndigalu liggéey bi soxna Yaafalo bu ñu la doon wax ci liggéey bi ñoo ngi lay siyaar baax salaamaaleykum Diop. barkeb borom Touba jërëjëfati borom Touba jërëjëf borom Touba borom Touba abul morom barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Cheikh Ahmadou Lamine Mbacke borom kaddu gang Mbacke Kajoor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sang si ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm ak xéwal di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak wér di ñaanal xalifa bi di Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak Serigne Modou Mbenda yàlla sama borom yàgg leen teñ wér lool ci barke Cheikhul Khadim barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. waaw liggéey bi nag moom neen ko gisee mooy gis nga ko rek Baye Fall moom ndigal rek lay déglu macha allah gis nga ko ni ndigal rek lay déglu. waaw Baye Fall moom ndigal rek lay déglu mboolem koo xam ne si ne maanaam sosoo nga ci Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne si ne mooy xalifa général di Mouride ak Serigne Modou Mbenda ak ñi nga xam ne si ne ñoo ànd ak Baye Fall yi di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha moo nu ko jox ñëpp Mouride yi ak Baye Fall yi ndax képp koo xam ne baax nga ku ne wala nga xam ne képp koo xam ne si ne maanaam baax nga ku ne Baye Fall lañ lay woowe ndax dañu nag képp ku gën ci kër gi buñ ne laa Baye Fall nga na la leer na yow yaa gën ci kër gi kon nag lii moom ñun ñëpp ñoo ci sant ñun ñëpp ñoo ci bég lool tey ñaan yàlla suñu borom bi nga xam ne si ne moonu booleeg Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Ahmadou Bamba ñuy ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool ñuy gën a sant bu baax tey gën a pësteefu waat bu baax te xam ne Baye Fall daal moom tubaarkàlla macha allah képp kuñ ne daal Baye Fall nga béy nga sant bu baax jërëjëf Serigne Cheikh man xam naa danga ma bett rek waaye wax moom du sama yi ndax man mënumaa wax jëf laa gën a mën wax jërëjëf borom Touba